أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر قال daal di wax rajulaani ñaari waay min alladina ca ña nga xam ne yaqaafuuna ragal nañ ci li nga xam ne xéewal gi nga xam ne moom la yàlla xéewaloon bani Israël ci jamono yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba yàlla yebalee ne leen yaa bani Israël udxulu ardal muqaddasa lati kataba allahu lakum wala tartaddu fa tanqalibu xaasirin yéen waa banu Israël dugg leen ci suuf si nga xam ne suuf su sell si nga xam ne moom la leen yàlla farataal ngeen dugg fa te mooy Qudsu mooy Jérusalem Muusa dafa tànn ci giir ak banu Israël fukki giir ak ñaar mu tànn fa fukki nit ak ñaar ci giir gu nekk mu tànn fa genn nit nañ ca gënoon a xam nag mooy Yusha ibnu Nun ak Kaalib ibnu Yuxanna bokkoon na ci tànneef yi nga xam ne moom la yonent yàlla Muusa tànnoon pour ñu mën a dem dugg ca suuf soosa génnee way mbaru ya fa nekkoon muy xéefar ya fa nekkoon te ña leen jiite woon muy iwaj ba mu ko defee nag yàlla daal di def mu yebal Muusa daal di def kon mu dee yebal ñooñu ci tànneef yooya bañ demee fekk fa ñun ñoo xam ne ñun ñu mbëru lañ ñun ñu ponkal lañ ñoo am kàttan lañ ñoo am doole lañ ñoom it ñooy Muusa yebaloon fukki nit yëpp daal di daw mu daal di des ñaari nit ñooñu mooy Yusa ibnu Nun ak Kaalib ibnu Yuxanna ña daw nag bañ ñëwee rek dañoo weer mbir ma te waxoon nañ leen bu ngeen demee foofa lépp lu ngeen fa mënta gis itam bu leen ko wax kenn ñëw leen ba ci Muusa rek ngeen wax ko ñoom fukki nit ñooñu bañ dawee nag dañoo ñëw rek wax waa dëkk ba yëpp la fa nekk ba waa dëkk ba itam àndandoo ragal na dootuñ dem fa leen yàlla digal ni aw fata mooy xisaak banu Israël dugg gi ñu waroon a dugg Jérusalem bañ dawee nag yàlla daal di ñaari waay daal di taxaw ne ñoom day rus nañ am nañ kersa pour wuutali leen yàlla digal na bañ koo def dañuy def kay mooy dañuy dem ba ci yonent yàlla Muusa suñ demee ba ci yonent yàlla Muusa danañ wax ak moom lañ war a wax ak moom bañ demee nag bañ waxee ak Muusa lañ war a wax ak moom ñooñu nag xéewal gi leen yàlla xéewale fàttewuñ ko buur ne lan xéewal googu mooy lan udxulu xaraf leen mooy dugg leen alayhim ci ñoom albaaba buntu ba dem leen baytu maqdis dem leen Jérusalem ngeen dugg fa fa iza daqaltumu ngeen tàbbi ngeen fa nag fa innakum naka yéen xaalibuuna way not ngeen ñooñu de dem leen dugg su ngeen duggee yàlla déal ne leen préparé ne leen di ngeen am ndam ci kaw ñooña ak lu ñu am doole nu ñu am kàttan nu ñuy rëy rëy yëpp seen xol yi gëm yàlla nekku ci seen xol yi leer newu ci loolu mooy xaal ak ku faaru loolu mooy xaal ak xéefar de bañ duggee nag bañ walbatikoo daal di dugg jëm ca barab booba dañoo ñëw ba ca barab booba rek ñi daal di dëddu de mu ne wa alallahi ci yàlla nag fa tawakkalu wakiilu leen yéen qawmu Muusa yéen leen nag da ngeen dëgërloo borom bi rek ngeen gëm yàlla topp ko te ngeen xam ne bu nga fekkee ne wakiilu ngeen ci yàlla yàlla du leen neenal ci dara de in kuntum dem nekk ngeen mu'minin du way gëm de na ngeen dëgërloo yàlla rek te na ngeen dëgërloo borom bi te na ngeen xam ne borom bi mu ngi ànd ak yéen de te lépp lu mu leen digal rek lu mu leen digal rek lu baax la ci jublu te itam seen gën lañ la ñeel leen de xaalu daal di wax ñoom waa banu Israila inna fiha ji nekk la ca dëkk booba ca foofu sa suuf soosa xaw ma naayu nit jabbaarina yi di way mbëru yoo xam ne ñoo leen ëpp doole ñoo leen ëpp kàttan te itam ñoo leen mën ci lépp way naa naka ñun ñi lee ñi daal di bañ nag lan nadxulaha duggutuñu fa abadan dappet maadaamu feeg ñu ngi sax fiha ca bërëb booba de ñun nag duñ fa dugg mukk fashab demal yow ba Muusa anta yow wa rabbuka sa borom yaag sa borom dem leen fa qaatilaa ngeen xeraa ak ñooñu yaag sa borom rek dem leen ñun demuñ de inna naka ñun qaa'iduuna way jekk lañ haahuna fi la de yonent yàlla Muusa nag bi mu yebalee ay nitam pour ñu dem songi ñooña dafa def nag
ñëpp ña waroon a dem ñi dem ba mu neex la ñi ne ñoom duñ fa dugg ndax lan nit ña fa nekk mënuñoo xeex ak ñoom ndax ñoom ñoo leen ëpp kàttan te ñoo leen ëpp dayoo ñoom daal li ñuy def mooy na Muusa ak boromam dem xeex ak ñooña suñ demee xeex ak ñooña ñoom ñu ngi toog fii di leen xaar de loolu la waa banu Israila tontu yonent yàlla Muusa wuuteg la nga xam ne nag moom la julli ñi tontu woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom bay yonent bi waxee ñoom ne dañ na ànd ak ñoom dem xare ji dañ na ko fazhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakum muqaatiluuna demal nga ànd ak sa borom ñun ñu ngi ànd ak yow ñi ngi ànd ak yow pour xeex la ji la de ba loolu amee nag Muusa nag moom it daal di jaaxle ci saasi xaala mu daal di wax moom Muusa ca saasa rek mu ne rabbi yow borom sama inni naka man laa amliku moomituma illaa nafsi naka bakkan sama bakkan sama ak jëmmu sawa de mu ne man sama bopp rek laa yilif wa aqi ak ndere sama mbokk sama mbokk Haaruna de ñi ma mën a digal daal mu def mooy sama bopp laa mën a digal ak sama mbokk Haaruna de ña sa des nag ñoom digal naa leen bañ nañ Muusa daal di ñaan yàlla mu ne fafruq yàlla nga tàqale bayna naa diggante suñu wa bayna qawmil fasiqiina ak diggante way mbaruña de loolu lay Muusa loolu yonent yàlla Muusa daal di ñaan mu ne yal na yàlla tàqale ñi nga xam ne mooy qawmul fasiqiina ñi di way génn topp yàlla de xaala daal di wax mu ne buur nag daal di wax ne xaala daal di wax Allahu yàlla ci boppam buur daal di wax ne xaala daal di wax moom borom bi mu ne fay naa naka ndem suuf soosa te mooy Jérusalem muharramatun luñ xaraamal na alayhim ci ñoom de bañ giñ bañ dugg ci Bayt Maqdis bañ nga xam ne li ne yonent yàlla Muusa digaloon ñi bañ ne duñ fa aw duñ dem foofa xeex ak jabaabiruuna yi buur nag daal di dogal ne mu ne ñoom xaraamal na ci ñu dugg ca suuf soosa 40 sanata ñeent fukki at yàlla daal di leen sànni ngërmaane goo xam ne réer nañ ko ñeent fukki at ci ñuy wër barab buñ war a jaar pour dugg ci Bayt Maqdis buñ ñëwee ba ci barab bi rek bu ñëwee ba jublu barab bi te pour ñu dugg ca barab ba toll na ci juróom-ñeenti farsak wala juróom-ñeenti mètre wala lu ko jege waaye bu ñëwee foofu dañuy réer mër ñi daal di réer goo xam ne nag diiram ñeent fukki at mënuñoo àgg mënuñoo dugg ci biir Bayt Maqdis de mu ne falaata sa yow bul jàq yow nun ci Yàlla Muusa bul jaaxlee alal qawmil fasiqiina ci nit ñi nga xam ne way génn topp nañ de Muusa nag bam ñaanee loolu ñi daal di dugg ci ngërmaane gu rëy googu ñeent fukki at mënuñoo àgg ci biir Baytu Maqdis ñiy dox guddi suñ doxee guddi ba fajar ga xar buñ xëyaatee dañuy gis na fañ xemoon rek fañ tàmbali woon dox bañ ñëwaatee itam fañ tàmbali woon ak fa la ñeemaat de seen amuñ fenn fuñ déplacé wu dem pour jëm ca barab ba de nekkoon na ci ñoom seen mbooloo mooma tolloon nañ ci juróom benn téeméeri junne ak ñaar fukk waaye ñëpp dee nañ ci ngërmaan ak ñeent fukki at googu lu dul ba mu des ñaar fukki nit ñoo fa des ak Muusa ak Haaruna itam ci ngërmaane googu la dee yonent Yàlla Muusa moom it ci ngërmaane googu la dee de loolu moo tax ndax lan yonent Yàlla Muusa ànd ak gim àndoon ak banu Israila yërmande la ñeel waa banu Israila waaye mbugal la ci yonent Yàlla Muusa de moo tax ñi ne booy àndal ak ñu baax sooy toogaale itam toogaale ak ñu baax sooy jëflante la ak ñu baax ginnaaw loolu nag ginnaaw ñeent fukki at yooyu yëpp ba matee nag ci lañ yónni Yusha ibnu Nun mu nekk yonent boo xam ne moo mottali yéen ak yonent Yàlla Muusa mu xeex ak jabaabiruuna yi ba xareek ñoom baray leen de te loolu mu ngi xew ci bés ak waxtu aljuma de bés booba ca la yàlla daal di delloo si jant bi ndax Yusha ibnu Nun dafa doon xeex ak jabaabiruuna yi ba mu xeex ak jabaabiruuna yi jant bi dem ba soo julliwul tàkkusaan wala julliwul tàkkusaan Yusha ibnu Nun daal di ñaan yàlla mu ne yar na ko yàlla delloo sil jant bi ba nga ko delloo sil jant bi ca la julli tàkkusaan de mooy kaar bi nga xam ne ñeenti at ju jot ci février mooy dinañ koy dolli ci lay amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru février de 29e jour bi kaar boobu ñu delloo si waatoon ña ngi koy mattali ca bu février bi amee ñeenti at ci nga gis ne dafay nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ca barkeeg ñaan yonent Yàlla Yusha ibnu Nun moomu ca la ko yàlla defee de
seen ngërmande gi nag seen réer gi wax nañ ne ñeent fukki at te itam ci ñeent fukki at yooyu su fekkoon na xooloon nañ jëm ci jant bi wala ñu xool jëm ci biddiw yi wala ñu xool jëm ci géej gi su boobaa dinañ gis yoon boo xam ne dina yéwénal seen ak yoon de waaye nag yàlla lottal na leen ba nga xam ne mënuñoo gis loola ci diir bu gàtt booba ci mètre yi gàtt yooyu ñi réer fa réer ak ñeent fukki at saa yuñ xëyee rek dañuy gis ne fañ xemoon rek foofu lañ tàmbaliwaat nekkaat fa de ndax wuute gi ñu wuuteeg seen borom waaye Moussa ak Haaruna ñoom it des nañ ca ngërmande gi te ñoom it musuñoo wuuteeg seen digal ak borom de loolu dafa nekk di mbugal rek ñaar leen de te ñoom ñaar ba dañ nañ ci loola de ñoom lu ci mën a xew daal dara loru leen ci biir réer googa ni yoon ci jàmm ak seddaange comme ni nga xam ne yonent Yàlla Ibrahima bi ko Namru sànnee ca safara ba wëlbatiku daal di nekk jàmm ak sedd ñaal ko loolu itam la mbirab yonent Yàlla Muusa ak Haaruna nekk jàmm ñaal ko waaye itam sonnoon nañ lool ba Haaruna ci réer ak ñeent fukki at googu ca la génn àddina de loolu mooy ànd ak fasiq moo tax toujours dañuy tere na nit ki bu ànd na ànd ak koo xam ne ku koy jëriñ la ci yàlla na ànd ak koo xam ne itam ku koy jubale ci yoonu yàlla la de ngërmaande googu nag buñ demee nag ba nga xam ne nag seen lépp jeex na yàlla wàccee na fa ay xéewal ay kéemtaan ndax bañ sàkkoo ñam amatuñ dara duñ lekk ca leen yàlla wàcceel mën na ak salwa mu nekk lekk goo xam ne moo gën a neex ci lekk yi ma sa nekk ci kaw àddina bi mu bañ sàkkoo itam ay yére yàlla daal di jël seen yére yi ne leen du tilim du ràpp toujours rek dafay bees rek de bañ sàkkoo itam leerlu ci lëndëm maanaam bu gudd jotee pour ñu am luñ leerloo yàlla jël seen bant seen kone kan ak Moussa gi mooy et ak Moussa gi mu leen di leeral de itam bañ sàkkoo nandulu buñ bëggee naan mu yàlla digal yonent Yàlla Moussa bu sànnee bu sànnee bantam bi ci kaw doj bi rek mu daal di toj fi toj ak ñaar doj yooyu daal soppeeku doon ay sewne fukki giir ak ñaar yëpp daal di wal ba dugg di ci naan ndox de loolu yëpp ci barkeeg ànd gi ànd ak yonent Yàlla Moussa ak Haaruna na des sa mbugal ma ak coono googu noonu te ñoom musu ñoo wute li leen seen borom digal de Haaruna nag moom ca waxtu boobu la dee te Haaruna moom la banu Israayil a gënoon a bëgg que Moussa bi leen Moussa xibaare ne nag ne Haaruna dee na ñoom nag ñi daal di yëjji Moussa nag na ko yow Haaruna ba dara jotu ko dara musu koo jot yow yaa ko rey Moussa daal di ñaan boroomam ca saasa rek mu ñaan yàlla ngir yàlla uññil ko yonent Yàlla Haaruna pour mu mën a xamal ne Moussa mi reyu ko ba yonent Yàlla Haaruna dekkee nag ca la xamal waa banu Israayila moom ne waxtu dee moo jot mu dee waaye Moussa reyu ko de yàggu dara itam Moussa itam dee jublu si ko ba nga dee jublu seen ak mu ñaan moom it boroma mun a ko yal na ko yàlla jegeel suuf ak Quds mooy Jérusalem mu nga xam ne foofu moo nekkoon jubluwaayam foofu la ñu waroon a dugg mu ne yàlla na ko yàlla jegeel suuf ak Quds mu mën faa génne àddina de foofu la dee de ca beeñ mu xonq ba yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon na man maa ngi woon foofa ca barab booba kon ma wal leen xabru yonentu Yàlla Moussa ndax ñu ngi ko denc ca beeñ bu xonq ba de loolu mooy ndigal li gën a bon ci nit mooy sa kilifa digal la ci loo xam ne da lay jëriñ ci sa mbiru diine ci sa àdduna ak àllaaxira loo xam ne digal boobu ci yàlla la jógee nga bañ koo def lu la ci fekk rek xamal na yéen a ko teg sa bopp rek mucc te itam su boobaa xay googu kenn du ci mucc mooy fitna gi ba mu ñëwee Moussa li muy baax ak Haaruna li muy baax yëpp ñoom ñaar ñëpp muccuñ sede ndax ñoom ñaar ñëpp ci ca mbugal mooma ca ngëlmande googu ca lañ dee de watlu jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhim ci ñoom ba léegi yàlla mu ngi nettalin yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne mooy ci ñi nga xam ne mooy xisaak Haabil ak Qaabil ñaari doomi aadama yooyu xisaak Haabil ak Qaabil ñi nga xam ne mooy ñaari doomi yonent yàlla aadama yooyu mu ne wat lu jàngatal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhim ci ñoom nabay ibn aadama xisaak ñaari doomi aadama yooyu te mooy Haabil ak Qaabil bil xaq ci dëgg is qarraba ba ñu jaamoo qurbaan ak jaamu mooy
kuy ak Haabil ba ak mbay ak Qaabil ba fa tuqabilo ñu nangoof min ahadima ci kenn si ñoom ñaar yàlla daal di nangu jël këpsoog kuy ak Haabil ba bàyyi fa bay ak Qaabil ba walam yutaqabbal te nanguwul min aaxarin te keneen gëre loolu mooy lan yonent yàlla Aadama bim amee Xawaa dañ daan jurante ñoom ñaar Xawaa da daan ñaar fukk biir bu nekk rek dafay indi seex góor ak jigéen léegi seex bi nekk ci biir bi mooy takk seex bu jigéen bee nekk ci biir bee ñoom noonu lañ daan dencante léegi nag Qaabil ci boppam bam ñëwee nag ànd ak seexam da seexam ñu ngi ko ëmbee woon ca aljanna kooku daal di rafet lool Qaabil daal di dogg na mën a moom kooku lay takk te waru koo takk ndax sharia ak aadama gi dafa wax ne maanaam ñoom dañoo jege ba mu ëpp su boobaa nag seex ak Haabil bi moom la waroon a takk moom mu bañ ne du ko takk kim bokk ak kim seexandoor ak moom ci boppam moom lay jël soxna ñu xuloo ca xëccoo ca ñoom ñaar Qaabil ne fu na nii nag yàlla daal yebal Jibril ne ñoom ñaar ku ci nekk rek na génnee ci la muy liggéey mu génnee ci sarax su ko bu safara wàccee këf loola rek nga xam ne kooku la yàlla nangul Haabil nag moom yarkatu jur la woon mu génnee benn kuy mu mag kuy mu rëy génnee ko teg ko ke itam baykat la woon génnee ca meññeef la gën a baax ca meññeef fa mu daal di ko génnee teg ko bi mu ko génnee teg ko nag safara si daal di wàcc mu daal di jël kuy ak Haabil ma kuy mooma bi yonent yàlla Ibrahima tëree Ismaayla ne da koy rey te mooy bi ko yàlla digalee na ci jaamu yàlla bi ko yàlla digalee na ci jaamu yàlla ba mu tër yonent yàlla Ismaayil kaaf ma wàccoon mooy xar ma wàccoon mooy kuy ak Haabil ma nga xam ne moom la jaamoo woon yàlla de ci lañ jotee yonent yàlla Ismaayil mooy këpsi wooba de léegi nag yàlla daal di nangu jaam ak yàlla Haabil ba nangulut jaam ak yàlla Qaabil mooy mboq mum tegoon wala mbayteef ba mu tegoon yàlla nanguwul loola xaala mu daal di wax moom Qaabil ne mu wax Haabil la aqtulannaka wallahi tay ma rey la de ci la ko waxee na nag ne de jublu nag pour rey ko xaala mu ne mu daal di wax moom Haabil innama yataqabbalu llahu na xamal na dana nangul yàlla minal muttaqina te ñooy ña ragal yàlla da yàlla di nangul de ba yàlla nangoo nag ku yam Haabil ma Qaabil daal di bañ ne loolu warul nekk moom moo war a takk kooka mu daal di gëñ na dina ko rey seex bi daal di ko laaj mu ne ko lu tax nga war maa rey mu ne ko ndax yàlla daf laa faralu ma man te man li ma bëgg rek moom laay am de mu ne ko yàlla moom mooy ànd ak way ragal ne yàlla ñun la yàlla di àndal de Haabil daal ni ko wax ne ko wallahi la in basatta wallahi ngeen dem tàllal nga yeddaka sa loxo ilay mu jëm ci man di taqtula nii ngir nga ray ma maana déet man bi basatin ma aji tàlla yedde loxo sama ilayka jëm ci yow li yaqtulaka ngir ma ray la de bés boo juumee nag ba tàllal sa loxo pour nga ne jël sa loxo ne danga may ray xamal na man lu yàgg du ma jël sama loxo itam tàllal ko jëm ci yow ne dama lay ray de lu tax inni naka man aqaafu dana ma ragal Allah yàlla rabbal alamin kii borom mbindeef fi de man yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef moom laa ragal de inni naka man uridu dana man na mu anta bu abadillaat bi ismi ci bàkkaar sama wa ismika ak bàkkaar sa man du ma nangu mukk di la ray di jël sa bàkkaar jëlaale sama bàkkaar loolu du ma ko nangu de fa takuna ma nekk min ashaabi naari ci ñooñ safara moo tax man du ma la ray de wa zalika loolee jazaa'u zalimina mooy payeg way tooñ ña de ku ray ak kiñ ray ñëpp ki ray ak kiñ ray ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm de loolu na ko xadis jàngalee te képp ku jël loxam jëmal ci nit ngir ray ko ci tooñ rek te loo xam ne tegul ci dëgg tegul ci yoon xamal ne yow sa bàkkaar gi bàkkaaral ray gi ak bàkkaar ak yëpp danañ ko dexeñ jox la ko yow mi ray de ray nag ñett yi lañ war a ray ci lislaam koo xam ne murtad na weddina yàlla gëmatu diina lislaam xas na wax na lu ñaaw ci yonantu bi mu nanguwuta tuub kooku dañ koy rey wala mu murtad ñaareel ba itam ku njaaloo te fekk sangewu na mooy am na soxna wala am na borom kër mu njaaloo te itam waru koo def dañ ko islam liñ atte mooy dañ koo war a rey yooyu yëpp dañ koo war a rey ñetteel ba itam mooy koo xam ne
waa ñooñu daal lañ war a àtte ci rey de mooy ku murtat génn ci diine lislaam. ñaareel ba itam mooy koo xam ne njaaloo na te fekk am na soxna wala am na borom kër. ñetteel ba mooy koo xam ne mooy koo xam ne rey na nit te fekk moo ko tey te ñëpp xam nañ ne moom moo ko rey kooku itam dañ koy rey de. moo tax Haabil mi képp ku rey nit moom ndax moo njëkk a tuur bakkan ci kaw suuf bàkkaar ak képp ku rey nit moom da cee am cër de lu mu tuuti tuuti dana fa am